mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare yéen ñi safoo di seetaan seen émission bu mag bii di Ahlu Murid ku gis jotaay bi nag xam ni ñoo ngi fii ci Géejawaay ci cité ci Ngom certifié ku baax di sëriñ Makhtar Ngom sëñ Makhtar Ngom ku ko xam ko ci tagg yonent bi waaye nag ci waxtaane sëñ Touba ak mbooleem gaañu baax ni di ko ziyaare bu baax a baax ci ñëw gi nga xamante ni ñëw nañ fii ci moom ngir waxtaan ak moom ci koor sëñ Touba ak koor tey nag ñu indil leen ko bëgg ñëpp bàyyi ko xel kon sëñ Makhtar ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaare wa a'uuzu billahi samii'il aliim min sharri seytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-kariim salli wa sallim wa baarik ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa asnaa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jotaayu murit noonu la. maa ngi leen di siyaare maa ngi leen di nuyu di wax ñëpp di jiital ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Mbàkke mi jiite murit yëpp. di jiite ak sëñ Cheikh Jëmb Fall mi jiite Baye Fall di jiite ak sama buntu ci Serigne Touba muy Serigne Mahmoudan Mbàkke moom Serigne Cheikh Mbàkke dan Marema Daam di ziyaare baax Serigne Fall mi nga xam ni mooy sama Serigne ci nekk fii ci Dakar bismillah. waaw koy jërëjëf sëñ Makhtar ci nuyoo yu am solo yooyu nga nuyoo waaye nag ci matale gu am solo gi nga xamante ni matale na ko ñu bëggoon xam nag sëñ Makhtar Serigne Touba ak koor. ndax kenn ku ne xam na ni koor bu mësaan dikk wax na ni sëñ Touba mbégte gi nga xamante ni daan na ko am ci weer wi waaye nag gàttanu gi mu ko daan gàttanu ak gunge gi mu ko daan gunge ñu bëgg a xam sëñ Touba ak koor naka la ko daan dundee. waa jërëjëf sëñ Pape sama jarbaat maa ngi lay ziare di la nuyu bu baax maa ngi bëgg ci ñëw gi nga ñëw laaj nga laaj bu am solo sëñ Touba ni mu daa dundee koor nu am solo la. daf ko daa waajal bu koor mësaa jot. wala mu jub si ñu tab bi aw baraxlu moom da ci daa yokk yu bareem donte mos ta tayel ci dara moom sëriñ bi ndax léppam da ko jébbaloon yàlla waaw naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu wala sharika lahu xal bi yu dabbiru ayen yurisul ikama nee na sama xol sax bu ma dee nelaw day settantal maanaam ay sunu borom di ci jaamu yàlla kon dara mosu koo bàyyi mu néew waaye bu weeru koor ma saa jot nag dañ ñëpp dañuy xam ci moom mag ngi nettali nañ ko bu wér a wér dañuy gis ci moom cawarte yokk ak jaamu yàllaam yokk ay woyam yokk itteem ci nit ñi yokk soññeem ci diine yokk léppam yokk ngir xam ne bu weer wi weeru profito la loo yàqule woon nga defar ko ci weeru profito la loo bëgg nga amee ko ci weeru profito la nga amee ci lu dul jeex àdduna ak alaxira xam nga nag boo bëgg a indi sëñ Touba ak koor faaw da nga indi alxuraan tuuti andi benn waxu yonent bi waxi sëñ Touba. alxuraan dafa wax ni sahru ramadan allazi unzila fihi alquran dafa njëkk wax sax yaayu lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun aaya jooju miin ngeen ko ñëpp a ngi koy jàng ndax weeru koor ko moom. dama leen a waral ci yéen farataal ci yéen ñi gëm yàlla ngi weeru koor ngeen di ko woor ndax ngeen ragale ci yàlla ndax ngeen mën a ragal yàlla daal di wax ni sahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu man kaana minkum marda aw ala safarin fa iddatin min ayamin uxra nee na ko xam ne nii ci yéen teewe nga weer wi weeru koor yi maa ko wàcce alquran ci biir weeru koor wi alxuraan ci weeru koor la wàcc daal di wax ni ku ko fekk ci yéen na ko woor ku mu fekk nga tawat ba mënoo wéradi nga ba mënoo ko woor nee na na nga wala nga nekk ci tukki boo xam ne nii mënoo koo boole moom nee na nga bàyyi ba beneen yoon nga fay ko yaamin uxra mooy yeneen bis ñu ne ko waaw lu tax mu ne parce que yuridu bikum llaahu yusra wala yuridu bikumul usra yàlla bëggul ci yéen yu jafeñ lu yomb rek la bëgg daa bëgg ngeen di def ni ngeen ko mënee mu yomb ci yéen weeru koor woowu nag ni ñu koy woore sëñ Tuubaa wax na ko waaye ni mu ko daa woore it moom wax na ko li ko ci yàlla defal it bari na trop sëñ Tuubaa beneen affaire la weeru koor bu masaa jot cawarte gi ak bëgg gi yàlla ak bëgg gi jaamu yàlla ak bëgg cee xiirtal nit ñi bëgg ñu sax ci jaamu yàlla day tax ñëpp dañuy gis itteem ni mu toll weeru koor nag
sëriñ bi daf ko mës a dikkal ci fu ñuy wax Baafali Baafali mu woor fa weer wu méttee métti am na ci at moo xam ni sëriñ bi loolu Cheikh Modou Lamine Diop Dagana mi ngi koy nettali ci Irwa Nadim fi hasbi hubbil qadim nee na am na at moo xam ni sëriñ bi dafa woor ba koor gi jeex mu woor ba koor gi jeex waaye amul lu mu natte muurum koor nee nañ kooram googu metti na metti goo xam ni nee na benn xaal mooy bref sax xaal bu ñorut la bref moom la fa boon ubbi ko su dog jotee mu sapp ci baaraam yi màcc tooy ya ubaat ko bu xadd jotee mu màcc baaraam yi muy xadd di ko xaddee di ko doge loolu la doge ba weeru jeex loolu la ci lekk am na ñu ni xobi garab yi la doon rocci di ko tuccal xobi garab yi dagana lekk moom lay daajal bu ko tuccalee ci tiñ mi ba mu génn ndox mu wan na ko mu doon dogam bu ko xadd jotee mu def loolu ba weer wi dee suñu borom defal ko ci weer wi loo xam ni moom rek moo ko mas a am weeru koor doon jëm ñëw ci moom muy teeru weeru koor wax yaa xayra dayfin ata bil bisri wal badadi ahlan wa shahran wa tarxiba bila adadi di tatagal weeru koor bi di ko kar di ko anaqal maanaam di ko joyeux bienvenue di ko welcome jooju àggale di wax yow weeru koor bi ñëwal yow mi nga xam ni yaay weer wi boole xéewal yi ak may yi ak sutura yi yow mi nga xam ne yaa andi xéewal yu dul jeex takk yow weeru koor laa sayt wax ko ni la zilta day fan karimin fii ka jaadala naa bi laylatul xadri wax na ko ci biir wooy wa ne ko yow mi nga xam ne weeru koor yaa andi weer wi nga xam ne moo gën ci ñun junniy weer yoon jaamu yàlla boo ko barigale ci biir weer wi moo tax weeru koor daa am doole ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni man fariha bi duxuli ramadan xurimallahu jasadahu minan niiraan képp koo xam ne nii maanaam bëgg nga ci dugg gi weeru koor dugg si yonent yàlla Muhammad nee na sa yaram araamal na safara weeru koor woowu Sëriñ Tuubaa da ko daa préparé bu ñëwee ba weer wi dal ci moom toog mu dox ko wax ni yaa xayra dayfi yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara yaa maaxiyan an qadimin qablu aw zaara bee da koo teeroo weer wi bi muy doog a ñëw ci weeru barax la ko way bii ci weeru koor bi la ko way bi weer wi nee bi weer bi demee mu war ko ba mu jeex nag mu gungee weer wi ci yaasal bu saaraati wala ayaati yu suwar yi waaw kooku moo xam valeur weeru koor moo tax mag ñi nettali na mag ñi ne leen weeru koor dem na ba doon jëmm ñëw ci man di ma tàggu buy ñëw buy dem di ma tàggu moo tax waroog Sëñ Tuubaa ci weer nag wóorul nag wóorul waaye waaw mel ni waroog Sëñ Tuubaa ci weer warut waaye nag kenn ku ne xam na ni li nga xamante ni mooy guddi gi nga xamante ni moo gën ci guddi gi muy laylatul xadr waaw nga xam ne Sëñ Tuubaa tënk na ci bis bu ne buñ ko wooree ak bis yi muy tombeel waaw nga xam ne jamono ji kon nga yaakaar ni ban bis lañu war a laylatul xadr waaw moom da dafa ne lakkasun niyatun saakun maes xàkka dun jikko dun saakun rayes noonu la ko tënkee xam nga moom ndeysaan kenn du moom bàyyiwul dara nag dafa wax ni lakkasun bu fekkee ni weer wi dafa feeñ altine kasun ñaar fukk lay doon lakkasun niyatun saakun maes xàkka dun jikko dun saakun rayes fi ne tey ñaar fukki fan yi lay tombeel ren ndax noo ngi samedi ñaar fukki fan yi lay tombeel weeru ko guddi maam Seex gi lay tombeel moom lay tombeel ren waaw te guddi ajuma lay doon ba pare day tóol nga xam ne bis bu mu ko tënkee rek waaw xam nga laylatul qadr dafa garaaw dafa am du xam naa du xaj ci waxtaan bi waaye daa leen ko defal beneen yoon ngeen wax leen jalo benn waaye bu ñuy wax samoon moom mu la yàlla faye laylatul qadr fay ko junniy weer yoo xam ne nii da koo xarel yàlla fay ko ci ni ko nag lii dinaa ut guddi goo xam ne nii léegi nag bi ko yonent bi nettalee saaba yi dinaa leen ko waxal beneen yoon waaye Sëñ Tuubaa weeru koor daf ci am benn intervention sax bu mu ci joxe conseil ci ñi sant Juuf ak Fay ñu góorgóorlu ji wax ni daf ni suma siyaami fanta bi lam yanxasir bil adamil akri faqat la taxtarir isru ba saimun maal jamaa laysa lahu fihi siwa majaa nee na lii koor kat bay koor maa ngi leen koy wax mu ne neewul ci ni du ñàkk lekk rek ay naan tënkul loolu rek su ngeen ko defee di ngeen waru nag mooy di woor xiifandoog nit ñi ba pare yaakaar ne am nga koor fekkee amoo koor moo tax mu ne bu leen jot di bàyyi lekk ak naan rek ay koor ndax baraa na ko woor ànd ak mbooloo ma Sëñ Tuubaa nee te du ci am lu dul ab xiif loolu nag dara jëru ko
ñu ne ko waa kon luy koor mu ne fa sawmu ay yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li shahwi famsik ani nadari lil xaraami wal masyi wal kalaami wa shurb wal masyi wal nazari lil kalaami wal masyi wa somati wal kalaami nee na na nga téye sa gis bi nee na da ngay koor dëgg mooy nga fexe ba sa juróom-ñaari ci yëpp nga yeewu leen ci koor ñu woor téye leen ci lépp luy waral juumte wala ab jamaj mooy luy yàqu koor wala luy war bal bàkkaar ndax koor dafa am charte spéciale yuy yàq koor bu yàqul koor it boo ko defee sa koor day woyof tooy ndax am na bàkkaar yoo xam ne nii boo ko defee ci koor day yàq koor gi moo tax mu ne min kulli maa yufdi fatan li sahwi lépp luy jëmale ki woor luy yàq kooram di ko jëmale ci njuumte wala ab jamaj wala lu tax ñu naa ko lii dafa sikk nee na loolu da ci yeew juróom-ñaari cëram yëpp daal di koy tàmbalee gën a leeral ni fam sikk anil nadara lil xaraam yi na nga fexe ba sa bët bii na nga ko téye bu ci xool lu araam wal masi sa tànk yi nee na bul dox jéego jëm ci lu araam waaw wa sàmm bul dem di déglu lu araam déglu lu araam écouteur téléphone télévision rajo ak réseaux sociaux lu mu ci manti doon nga di ci déglu lu araam baaxul nopp amul kubéer waaye waroo déglu dara lu araam loo dégg ci du noonu bàyyil felil sa bopp wal kalaami bul waxit lu araam boo wooree ku woor du wax lu araam du wax lu ñaaw du wax lu bon du wax lépp lu naa loo xam ne rafetul ci ab jullit wa kullu fikratin radiyatin kama am sakta mi an sulbin wa karam nee na ak bépp xalaat boo xam ne dafa ñaaw bépp xalaat bu ñaaw sax sam xel da nga ko ciy tee xam nga loolu moo gën a jafe caat de téem xel waaye ab jullit ab xolam bu ci dëggeel yàlla nekkee jaamu ko bëgg a sellal xam ne digganteem ak boroomam dafa am lu ko ci war mu nekk ca di ko ca def bul bàyyi am xelam seytaane du ci foofu da ko day lànk ndax seytaane day jax-jaxal weeru koor dañu koy tënkal kon sam xel boo ko téyee rek man ngaa bañ a xalaat lu bon kon gis dox dégg wax xalaat leen lu ci ne day yàq koor Sëñ Tuubaa nee na laa tuksiru futura wal suxuura wala tukassiru futura wal suxuur waxtu suxuur yi moo waxtal fit nee na bu leen di baril li ngeen di lekk xataa am la abat nu daal di wax noonu la ko wàcce ma Masaalikul Jinaan ba mu jeex nee na bu leen di baril seen waxtu juru li ngeen di xadd nga war a xadd ni suba damaa war a woor li ma war a xiif dama koy lekkaale ci xadd gi jaru ko soo demee it ba war a ndogu nga ni li ma xiifoon dama ko bëgg a dama waat ci ndogu lu lekk nee na ba mujj sa bët sa biir fees del fa tuxramul ujur sax la wax nee na fa yuxramul ujur dañ lay deq nee na sooy xadd na lekk ba ne dàng sooy dogu lekk ba ne dàng nee na loolu day xañ sab yool day mujj dañ lay xañ yoolu te koor gi baaxul sax ci wér-gu-yaram ma ngoog baaxul ci wér-gu-yaram ca nee na képp ku lu man am la abat noo taam ba ak sa surba wala ak la wal manaam fay no mahal ba yu ma sistawa la wax nee na koo xam ne nii sa biir bii sol nga ko ba mu ne kekk naan ba di mànd ne yàcc tëdd di nelaw nee na yàgg bàyyi ma ba yem ci koor gi yaaxatu si fatil nee na fatil nee na doo am ci koor go lu dul fatil xam nga fatil la fatil mooy boo xaree tàndarma am na benn fooy wu woyof wu tellu bu ci nekk benn bay fatil benn bay daqiir fatil mooy fooy wi dox diggante doomu tàndarma bi ak ñam wi lu woyof loolu nga xam boo koy laal muy dem fatil mooy buum gi jaar ci diggante doomu tàndarma bi ñaar yooyu nee na ba doo ci dàq lu dul loola te nag woor ba sonn ak konti lu dul loola du la ko fay tamit loolu yéen ci yàlla musalab jàmm ndeysaan jërëjëf sëñ Makhtar ci kaddu yu am solo yooyu nga dëkk ci sëñ Tuubaa ak koor nga xam ni ku ko seetaan tey jii war nga xam ni tey jii am nga ci njàngal bu am solo boo xam ni jàngale nga ko ci waaye nag ñu ñëw ci waxtu wi fi nga xamante ni fi la tombé nga xamante ni ku wax jamono ji xam ni am na balaa bu ne ci réew mi nga xamante ni mbooleem kuy tàggati yonent bi baa ngay waxtaani sëñ Tuubaa tey jii say programme benn amu ci nga xamante ni waxuma sax ci tàggati yonent yi rek waaye mbooleem luy entreprise ci réew mi tey jii yëg nga ni balaa dugg na ci réew mi ana ban taxawaay ngeen ci am nga xam ne weer bu ma san dikk nga xamante ni foo toll ci média yi dégg tàggati yonent yi baa nga dégg ñuy waxtaani sëñ Tuubaa ñuy waxtaani yonent bi ak suñu borom nga xam ne tey jii lépp taxaw na ban taxawaay ngeen ci am waaw xam nga ne sunu taxawaay xam nga wolof dafay wax ni gàcce bu wërëm réew jërte jàmbat ba noppi sunu taxawaay nun diine la amuñu ci taxawaay bu dul bub diine ci diine laa ci sañ a wax
ndax bu dee ci état après ñi yor état bi ñoo ngi ciy wax bu dee ci wàllu docteur ñi ko yor ci wàllu faj ñi seen xam-xam màcc ci loolu day jox nañuy conseil nit ñi mooy nii ngeen def bi ngeen di dugg si yéen ñëpp kenn ku ne sol nga sa masque. bi ngeen ñëwee di ngeen fekk ma jàpp bàyyee zel baa nga ne waroon naa leen koo jox ngeen laal. ngeen kenn ku ne laal moytu ndax fegu moo gën faju loolu dañu ko digal. mbas mi nag conseiller bi ma ci am mooy bi diine moom man ci diine laay wax. mooy nan ñaan yàlla mbas ñaan moo koy def man amaral ibada bi du'a li yadfa'u bi anil balaay loolu la Sëñ Tuubaa wax. moom mi wàcce daf ne am dañ li mën si li danaa wa daay moom si li sifaay wa dawaay ñaari bayit yooyu képp firi na affaire bi ñaari bayit yi dépal mat la bu sifaay firi na lépp. beneen ba ca topp mooy ma di muhammadun tabibunal hakimi ba muy daaneel ma ne muhammadun tabibunal humami kon dèjà ñun won nañu yoon. yàlla mooy wàcce tawat di wàcce jàngoro di wàcce lu koy saafara ak lu koy faj. daal di wax ni kookee nag moo digal nit ñi ñu ñaan noonu ab jullit lu ko dal ci ñaan la koy saafara. barab bi ñaan nag benn gënu ci jub ak jàkka ndax wa anna al masajida lillahi wala tad'u fala tad'u ma'a llahi ahada yàlla daf ni julli jàkka yi ak jumaa yi maa ko moom bu leen ci woo ko dut man kon fi nu war a wooyee yàlla bu nu ko tëjee fu nuy ñaanee. kon jumaa yi ñu tëj nañ ko tijji wut ci matuwaay ci réseaux sociaux yi ñuy julli ci seen i jumaa dafay écart waa Touba ñu ngi julli ñoom booba ba léegi bàyyiwuñu jënd ak juma danoo jël écart danoo jël ay saabu ak amoo eau de javel booy dugg ñu raxas sa loxo ba mu set jox la mouchoir nga fomp ñu jox la gel nga laal jox la masque nga takk ñu jox la écart ñu julli jaamu yàlla laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyati xaaliq amul benn doom mooy yàlla boo xam ni ab jaama koy waral ba tax nga bàyyi jaamu yàlla loolu warul wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kaanu mu'minin bu fekkee dañoo gëm yàlla lii moom nañ ci wax dañuy gën a andil problème waaye duñ ci amee dara te ku ko jiite ku mu mën a doon ci àdduna te arrière ci kanam tuuti da nga ko réccu ci kenn du ko safara diine kenn du ko freiné. ndeysaan jërëjëf. waaw loolu kenn du ko freiné waaw déedéet mu mel ni waxtaan wi am na solo lool. doyluñ ci nag ndax kenn ku ne xam na ni waxtu wi jot na sëkk. waaye nag ñu am ci mbégte bu baax a baax di wax ngay ni sa kàddu gu mujj. waaw sant yàlla rek ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal leen ci ñëw gi ngeen ñëw. taamu ma ci xam naa sax du xam-xam bi waaye nag yow da ngay sama jarbaat ndax sa yaay sama maga ñu bokk lépp bokk menn maam waaw ngay sama jarbaat di ko yaru ma xam ne ci xasida yi ngay jàmbaar waaye li may tàggatoo rek mooy conseiller nit ñi rek nan moytu daal li docteur yi wax daal nan koy déglu nañuy takk masque yi nañuy laal zel yi nañuy moytonte nañu ubbi jàkka yi nu julli ji maa ngi ñaan nag ci daraje yonent bi di ñaan ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim waxoon ne xalaxtu baaba charri min kulli balad bi ismil xafiisi wa mani wa sabar daf ni woon ay wu mën di jóge ak fu mën di jóge ci réew yi su ñëwee man Sëñ Tuubaa maa koy fekk du ñëw maa ko tëj maa tëj buntu ba bu dee bu biir réew mu ne ma xalaxtu baaba charri min kulli ahad bi xul waqul hulaahu ahad lépp lu ngeen gis muy départ ci réew mi ci yow ay maa ciy teg tànk du dem waaw te dane woon tey dañuy jamee aduna sala bi wari taqudu soxla waxta tara bi lépp la ma yàlla jox sax ma ko soxlaa ñaan ko kon nag nan ko ñaan rek mu jeex gisoo fi ne sax bu ne nangam nag coono boo gis ñu koy jàmbat wala économie boo gis ñu koy jàmbat wala crise économique ak crise mondiale gi ñuy wax bi ñuy wax crise mondiale la Sëñ Saliou génnee milliards kon bokkunu ci bi ñuy wax crise économique lan par tabax jumaa yi ñaata milliards 20 milliards am 40 milliards lan wax mu basal ki jënaan kon murit moom bokkul ci loolu murit moom déglu sëñ bi wax ak sëñ bi ne acca noonu acca dégg li ma wax bu baax lii ngay gis ni du daal kenn ku gëm sëñ Tuubaa te muy dëgg te réew mi ñu gëm sëñ Tuubaa rek a fi nekk su ma nee sëñ Tuubaa nag xàjjalewu ma ñëpp a ci bokk ku génne sabab sëñ Tuubaa yaa ci génn waaye ñëpp a ci bokk nag ndax doom bokk lu wér din yuridul mu ni daal xadratilaa wala ni ay dala wax sawa un intama ilal Jaylaani aw intama li Ahmad Tijaan kon daal maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan émission bi yàlla na gën a jàll di gërëm ji ñaanal ñëpp yàlla na yàlla jeexal mbas mi ñaana ko fi mën a jële mais du solution tubaab yi no ëpp doole fop ëpp ni matuwaay ëpp ni boroomi xam-xam ëpp ni nun koy defaat dara ci mënuñu ci dara ci ñoom la gën a rey li nga jot a dégg ci ñaan gars yi di ko envoyé ci réseaux sociaux yi moo tey ñu daa gaañu comme ñëpp de bu leen xeeb ñaan yooyu de ñaan yooyu loonu yàlla ruuse yàlla ñaan lay ruuse bu jullit nan ubbi jumaa yi ndeysaan jërëjëf yàlla ñaan lay wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu waaw loolu la sëñ Maxtaar Ngom digle
kon ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax bu ko defee ñoo ngi sant nag ñi nga xamante ni ñu ngi doon seetaan seen émission bi ci YouTube bi di GTV 72 ci Ahlu Mouride di sant bu baax a baax sunu safoor bi na àndal di sëñ Moustapha Amdi waaye di ziar bu baax papi mi doon jàpp ci caméra bi di sant mboolem ñi nu safoor di seetaan ñëpp di ñaan bu baax yàlla nañ ko teewaat ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jërëjëf sëñ Matar. merci beaucoup.